asalaamaaleykum mbokk yi seetaan ci info réew mi ñu ngi leen di nuyu di leen ziar bu baax a baax comme ni ma koy defee rek saa su nekk bés bu nekk rek ak ndaanaan bi nga xamante ne rek moom laay seeti tey nag ma seeti Adja Ndeye Asta Fall ñu gën ko xam nag ci mère Ndia bi borom Thiès ma yëkkati tey moom laa invité dañ koy daal di bàyyi rek mu nuyoo ak mbokk yi ñu daal di dugg ci waxtaan bi maman ñu ngi lay nuyu. waaw asalaamaaleykum sama mbokku jigéen bi maa ngi lay fay di la nuyu di nuyu waa info réew mi di sant yàlla di julli ci yonante bi di nuyu waa Sénégal di nuyu waa àdduna di tiital ci sama wax lii am ci réew mi muy feebar bii yal na ko fi yàlla génne ci barke Seydina Muhammad ndax nag fagaru moo gën faju te li nga xam ne moo jaaxal dëkk bi ñuy wax Siin jaaxal waa Italie jaaxal waa France jaaxal waa Amérique jaaxal waa Espagne jaaxal waa Allemagne ñun suñu ko bàyyee ba mu law ci suñu réew yi néew doole yi xaw ma ñun fu ñu jëm dëgg la kon ñun di ñaan yàlla yàlla jële ko fi te nit ñi topp mesure barrière bi ndax yàlla génne ko fi ñun rek ñoo ko mën a xeex dëgg la pour mu génn fi kon ñëpp naan takku sot ko génne ko suñu réew ak réew yëpp barke Seydina Muhammad dëgg la yaay est-ce que xam nga ne Sénégal dañ laa bëgg. danga may nax kay waaw Sénégal dañ laa bëgg de. waa naxaw ma déedéet. waa Sénégal maa leen gën a bëgg de billaay billaay maa leen gën a bëgg man duma wax sax waa Sénégal ñi ma bëgg dama naan waa àdduna ñoo ma bëgg ndax nag ñun li ñuy liggéey bañ li nu bëgg ñoom ñoo tax ñu di ko def dëgg la te kuy liggéey boo sañoon ñu ni la waa wóor dëgg la man waa àdduna aw ma seen fay ñëpp ma bëgg man ñëpp ma bëgg loolu am na man géer géwël tëgg ñëpp dëgg la tout ñëpp ma bëgg sama nu surtout sama naw lay géwël dëgg la ayca yaa ñu dugg ci waxtaan bi rek mu mel ni tey mën nañu wax ni tey yaa fi dekkalaat li nga xam ne rek mooy laabaan waaw laabaan nag xam nga tubaarkàlla man ku ma ci laaj dama lay mën a wax li nga xam ne moom laa ci xam dëgg la parce que nag laabaan dafay loo xam ne dañ koo fekk ci sunu réew muy sunu cosaan sunu aada la te nit day fonk aadaam dëgg la laabaan nag doon ko fee fekk ndax xale bu nu ko mayee rek bu tëddee rek ñu laabaan dëgg la laabaankat yi takku ñoom ñëpp nag jóg laabaan te laabaan dafa baax ci am réew ndax bi fi woy yu jógee rek la fi woy yu bari waaw te bu nu laabaanee rek xale yi nga xam ne danoo dëkk ci koñ bi kenn ku nekk da ngay bëgg nu laabaan la dëgg la waaw laabaan moom dafa baax ci koñ baax ci ab dëkk dëgg la suñu cosaan la nañ ko delloo si waat mu mel ni jamono ji bu ñu xoolee dafa mel ni lu ñuy bëgg a xewil bëgg koo jëlee ci réew mi ndax liñ koy gis bareetul comme bu njëkk nañ ko daan déggee waa xam nga bu njëkk nag niñ ko daan déggee léegi lu nekk dafay am changement ndax dañ daan jël xale jébbale ko ci biir kër gi yaayam di dégg papaam di dégg xale yi ci kër gi di dégg ñépp di dégg suñu xëyee woowi sabar yi tëggkatu sabar yi kër ma Cheikh Fatma Ndiaye wala Lama Buna Baas wala kër Wiye Seng Fay wala kër ma Cheikh Fatma Ndiaye wala kër du Ndiaye Roos wala kër Lat ko du ñing bu dee Géejawaay mbay sene ba ñooñu ñu dem woote ji su ko defee ñu ñëw jiin laabaan suñu laabaane bu ñu jiinee sabar yi waa koñ bi génn ñu yaay ji woo ay mbokkam ñépp génn ñu def ko laabaan ju rëy baas ci buntu kër gi làng ci buntu kër gi yendoo laabaan ba ngoon mais léegi nag xale yaa ngi am ndaw ba léegi nag soo déggee bi may taas su ma wax ñu ni Ndeye Asta Fall loo gëj a gis ma ni raw loo gëj a gis ma ni ndaw loo gëj a gis ma ni xale bu fees dell bu teral ndeyam laa gëj a gis xale yaa ngi fees dell teral seen yaay ñu ngi tëdd mais tëddeewuñ ci nin ko daan defee ñu ngi ko xëy laabaan ñu ne mel bi la ñuy def dëgg la suñu dañoo bàyyi cosaan ànd ak seen jëkkër cosaan bi lañu bàyyi ba tey nag am na ñuy laabaan ndax man bërki démb rek laa laabaan yi maam jaari jum am ci këram jóge Canada jël ko sooda jum magam woo ma ni ma mère Njaay bi ma ne ko ama ni ma yóbbu loo mën a yóbbu sama kër yaay laabaan ko ñu dem yóbbu ko tëgg fa yendoo tëgg ba ngoon jot jiin sabari laabaan ba ngoon jot mais nañu ko daan defee nag la ñu bàyyi te noonu ñu ko daan defee nag bañ ko daan def xale bi dëkk ci koñ bi ñu
jébbale morom laabaankat yi yendu fi yeew xarum ndàmpaay di fondé xale yi yendu ci néeg bi dëpp seeni bool di dëkk yendu ci kër gi ba ngoon jot yow mi dëkk ci koñ bi da ngay bëgg ñu defal waaw da lay yokk jom léegi nag garaawul la ni wax yow mi dëkk ci koñ bi ànd nga ak sa jëkkër dem tëddi soo dellu see am fa une semaine ñëw sa yaay foofu mbalaat mi nga daal di jël la ngay sax nga naan jënd ci sa tubéy ba sa bëdi ànd ak sa jëkkër dem sa yoon su ko defee keneen ku dëkk ci koñ bi noonu lay def dëgg la mais laabaan dafay loo xam ne nii dafay yokkoon xale yi jom ndax bu ñu musaana teg laabaan sax xale bu jóg fecc dañ naan ku ko dul fay boo feccee da ngay dee su ko defee xale yi am jom góorgóorlu di fecc di tëbaka daal ndax bëgg koo am ngay dégg laabaankat yi naan rey nga xale yu góor yi ci koñ bi ndax fii ba juróom-ñetti fan xale bu góor dootu fi teg loxo xale bu jigéen xale bu góor bu woo xale bu jigéen sax nga ne ko bàyyi ma ndax da ngay bëgg ñu defal la laabaan dëgg la mais bi ñu ko biralee nag la xawoon a tane bi ñu ko yaloo dëgg la muy li nga wax rek njegenal dañ koy dégg njegenal xaalisu njegenal lan lañ ko war a def ndaw si ko moom lan la si war a def ñoo njegenal sa xale bi moomu ko njegenal ki tëdd moomu ko kan moo ko moom laabaankat yi ak tëggkat sabar yi dëgg la ak jaam bi ndax ngegenaay li bu sa jëkkër jëlee ngegenal li teg ko ci sa bopp day yee sa bàjjan ni ko jógal sama xol sedd na sama jabar wàcc na sa bàjjan ñëw lalli la yëkkati sa bopp jël ngegenaay li su jëlee ngegenaay li pingu la nuy wut tapp ko ci tappal ko sa jaam fii muy daw di fecc ak nu mu mën a toll ak nu mu mën a toll sa jaam lañ koy pingeel fii mu ping ko di yenn di fecc léegi bu nu paree xaalis boobu ci lañuy jox laabaankat yi ak tëggkatu sabar yi ak sa jaam dëgg la bu ñu indee xaru ndàmpaay ñu rey sa yaay génne la mu am ñu togg ay añ def ay maxal mais ngeganal laabaankat yee ko moom ak tëggkatu sabar bi ngeganaay ki tëdd moomu ko yaay moomu ko laabaankat yi ñëw ñoo moom ngeganal li tëggkatu sabar bi tëgg moom moom ngeganal li ak sa jaam ndax booy tëdd ak yére bi nga tëdde woon ak dàll yi nga sol dem sangu ji sa jaama ko moom sa yuppiti jaam la looloo tax ñu naan ana yuppiti jaam bi yére bi nga tëdde woon dañ koy teg dàll yi nga soloon dañ koy teg buñ demee sangi la ba ñëw yére boobu ñu la sumbil sa jaama ko moom loolu mooy geganal loolu dëgg la mu mel ni nag yooyu baax na di leeral ndax ñu bari xamewuñu ko noonu bu ñu nee diw tëdd na jëkkëram njegenaayal na ko temps moom day jël xaalisam dem def ci la ko neex ngeganal nag waaw ca ba àddinay baax tëggkati sabar yi ak laabaankat yaa ko moom dëgg la ñoo moom ngeganal dëgg la baax tëggkati sabar yi laabaankat yi ak sa jaam bi ko tappal dëgg la bu ñu jógee si loolu rek ñu ñëw ci li nga xam ne rek yaay bu ñu xoolee jamono ji mu mel ni laabaan liñ ko xeewil mu mel ni lu ñu xeewil moo waral yu bari yi xew ci réew mi ci diggante xale yu góor yi ak xale yu jigéen ñi réew mi ni mu tojee lu ne nga di ko dégg mu mel ni loolu yokk na tax yi fi xew di fi xew comme li nga wax tey bu njëkk ba bu laabaan amaan day yokk xale yi jom ba nga xamante ne yu bari duñ ko sañ a def yu bari ñu ngi xalaat bés bi bëgg naa ko am waaye mu mel ni loolu ba mu fi jógee la yu bari di xew waa xam nga am jom bay jom mi xam jom da ko gën ndax yi xew ñi ko xewal dañoo am jom rek ndax ku sa yaay wàcc sa kër baay jur la fa nga am fa ay doomi day am fa ay doomi baay bu rëy boppu doon tax a dégg kon mbaam yat du ko dal asgor mooy yedd boppam dëgg la mooy xool fa mu bokk xool ci li mu bokk mu yokk boppam jom dëgg la ndax fukki at ak ñaar fukki at ak ñett ngay am ay ween fukki at ak ñeent fukki at ak juróom nga am jëkkër fukki at ak juróom benn fukki at ak juróom ñett ñaar fukki at nga am doom léegi diggante boobu loo fa def yaa ko tey dëgg la am njànq yàggul te woddu sa sër wàññiwul dara déedéet takk sa sër woddu ko wàññiwul dara néeg boo xam ne nii sa yaay nekku fa sa baay nekku fa sa bàjjen nekku fa yow rek ak sa jëkkër sa jom rek la fa mën a wal moo am sa nawle tiim la
di sab nawle gënu la ndey gënu la bàyyi dëgg la. fekk la nga mel na la neex mu jóg kontaan ci yow kott la sama jabar ci fanaane laa kotturaay la kontaan naa ci yow loolu du dañ mukk ci àddina dëgg la. gisoo jigéen bu amee jëkkër mu jël ko xale ba yàlla dogal seen diggante mu jeex du teye loolu yépp bu ñu gisewaatee rek loolu day dellusiwaat dëgg la dëgg la. te kenn ku nekk war ngaa sàmm sa jëkkër jàkkaarloog yow wax la wax bu ñaaw nga jóg tontu ko dëgg la. day may jigéen baat. waaw day may jigéen baat may la fulla may la fayda may la personnalité fa ngay sëy may la gëdd dëgg la. yaay nag xam naa dañuy dugg rek ci li nga xam ne rek moo fi bees muy single bi nga xam ne rek def nga ko muy junjum yi yee ngi toj réew mi de. junjum yi léegi Baye Mbaye Thiam sama waaw rakk laa ko woy danay njar ka pend Thiam ma Thiam ñoo ko jéema far bay jaxaaw tëgg bi tëggul jaay daa tëgg ba ngoon jot mu jénge koy jaama mu fari fari jóg dupp yaa ko dal bal yaa ko ma fi ñaandu ki ma ko woy sama rakk la res la ci man ko dagg ma naaj sama xol la dëgg la. sama rakk la joo xam ne sama rakki xol la Baye Mbaye man ak aji daaru magam ay xarit lanu du suñu xarit ay doomu ndey lanu muy sama rakk bi mu bëgg nag mais dafa am loo xam ne dama ko jàpp ci moom téye ko ko muy Baye Mbaye dama doon ngénte sama doom géwél yépp wuy si ma ñépp mu daal ñu toog ma jël Malle Mbaye Malle di woy ba jàpp courant bi coupé Baye Mbaye daw yéeg ci kaw ni taal leen groupe bi ñu taal groupe bi fi ñu koy taalee rek courant bi ñëwaat loolu laa ko jàppe muy sama rakk di sama xarit ndeysaan. ñooñu man ak ñoom ñoo bokk ndey Papa Thiam mooy mag mooy directeur Awa Thiam mooy seen mag bu jigéen yàlla boole maa ak ñoom nag ajatu mbenn wàcc suñu yaay jur ñu ba pare bëgg dëgg la. mooy man ak ñoom ñoo bokk ndey ak baay sama rakk laa dëgg sama la. xarit moom laa ko ni Baye Mbaye Thiam déglul junjum yi lay jiin xanaa kii déggul junjum yi koy jiin ne ko tama sabar xaram karavier ñii ñëpp yow la ñuy jiin loolu laa ko dëgg la. nga wax ci tamit ay baat yoo xam ne mun naa ne ñu bari comprendre ruñ ko ñu bëggoon rek nga leeral ko mu mel ni dangaa dugg ci séeréer si. waaw Béthio Ngalaama laa wooy Béthio Ngalaama bi may xale xam nga man lu ma def tey rek dama ko dencoon bi may xale dafa am benn kii bu amoon benn bu kasak musaana am kasak waaw. booba kasak xewoon waaw wallaay cosaan kay nag moom. xaxar yooyu dafa war a dellu si waat ci sunum réew waaw. loolu moo saxal mooy sunu culture dëgg la ñun loolu la nu moom laabaan kasak xaxar yooyu ñoo ko moom loolu ñun sunu alal la ñoo ko moom sunu culture la ñoo ko moom dëgg la. léegi dafa amoon ku ñuy wax ñoxor ak ngaala fay léegi su kasak gi musaan riir ba riir ngaala day taxaw ci bii côté ñoxor taxaw ca bële côté ñoxor fii la duggoon Géejawaay yal na ko yàlla yërëm te yeex ñu angaale yépp su ko defee man boobu xale laa ñu naan Béthio Ngalaama kenn ko ni jaay Asan Arona ki ni Béthio Ngalaama ni bitimi ni mi bisiriti kenn juufe ngee juuf kii moo ñu ni ooyee ñoom ñëpp a koy àndandoo ndeysaan. ñu daal ni distin vingtaine jàpp naa ñaari as Béthio Ngalaama loolu nag bi may xale dama ko daan woyantoo ma bëggoon ko nag même bi may def sama guddi gi Sorano sax woyu naa ko sama benn rakk bu baax maa ngi koy nuyu di nuyu famille yaa ngi dégg ma jàppoon ko nag léegi bi ma demee studio Baye Mbaye dañ ma ni woon waxal ko àppoo man leen man daal maa bëggoon a woy Béthio Ngalaama naka lañ ko teg rek bàkkan sekk ni li yeey dem ak ñoom Cheikh Dieng xale yi musiciens yi ni ma bii moo neex nañ ko def ñu def Béthio Ngalaama dëgg la. mais sama rakk laa ko woy nag ndeysaan. dëgg la muy single bu neex ñëw nit ñi bëgg ko ñu koy consommer boo xoolee ci réseaux sociaux yi gaa yaa ngi koy consommer di ko déglu bu baax a baax. dëgg la waaw xam nga nag ñun nit ñi mënuñu leen a fay. dëgg la. surtout ma sama fans yi man soye boo ma ne aw ma noonu ndax man ñépp mu bëgg dëgg la. sama nawle yi géwél yi noonu lan mel ci man dañu maa bëgg sama ñeeño yi dañu maa bëgg dëgg la. géer ñi man aw ma noonu man lu ma def rek day neex nit ñi dëgg la. lu ma neex nit ñi lu ma def rek nit ñi dañ koy bëgg dañuy bëgg samay affaire xam nga boo gisee bu ma woyee benn woy xale yi jël ko woyaat loolu daf may neex dëgg la. man su ma sañoon lu ma wax rek ñu jëlaat ko moo am. parce que nag
loolu sama ndam la man sama ndam la te dama ciy kontaan nag. bu neexul woon sax kenn du ko jël di ko toppandoo moo am. ayca yaay dañuy ñëw nag rek ci sëyu démb bu ñu xoolee jamono ji jéeg ji ni ñuy sëyee jigéen ñi ni ñuy sëyee mu mel ni mag ñu njëkk ñi ni ñu fonkee woon sëy ak fi ñu tegoon sëy ni ngi daan tarbiwoo seen borom kër yi jamono ji dafa mel ni lu xaw a réer jéeg ji loolu daf leen xaw a réer. ah waa xam nga nag. li woon démb. ak liy tey du benn. dëgg la. comme li ma la waxoon rek ni la jamono day changé. ndax bu jëkkoon mag ñi. amuñu woon frigo. amuñu woon gaz. bu ñuy toggee. dëgg la. heure bii du leen fekk ñu taal seen télé. di seetaan novelas. dëgg la. heure bii da leen di fekk ñu takk seen digg. bu seen jëkkër amee dërëm. ñu am dërëm boole ko. bu seen jëkkër amul. kenn du ko dégg. dëgg la. bu seen jëkkër defee kenn du ko xam bu seen jëkkër deful kenn du ko xam. dëgg la. mais léegi nag bëgg-bëgg yee bari. te bëgg-bëgg yi nag li ko ëmb lépp mooy bëgg lu sa moroom am nga am ko. boo demee ba lu sa moroom am nga bëgg koo am yow nga am ceenu or ma gis ceen gi mu ko lukki sama bët. il faut que ma takk ko pour won la ni la. takk naa ceenu or. man xuma yow foo jaar ba am sa ceenu or. man su ma fa bëggee jaar damay takk ban. mbaa ma def loo xam ne jaaduwut. dëgg la. su ma fekkee nga am dara ma ni kii li mu am il faut que ma am ko. moo mettil jamono ji. nit dafay doy lu gëm yàlla li nga am doy la. fonk sa jëkkër toog ci wetam lu mu am doy la. dëgg la. noonu la suñu yaay yi daan sëy. boo amee doom mu barkeel. waaw. sama yaay ngi nii ci sama wet. bi ma ëmbee ba am juróom-ñeenti weer. sama papa daf daan moo doon directeur ONCAD mais daf daan jàngi bu wàccee 6 heures. sama papa wàcc sama yaay daf koy tàngalal ndox. léegi nag xam nga jigéen ju ëmb. ba toll ci am doom dootoo am sax kàttan. dëgg la. sama yaay dégg oto bi riir rek mu daal di jël fourne bi rek teg ci satala bi. booba satala bi ñu wax. sama papa dugg si rek daal di ko ni yow ko nga xam ne Fall tegaloo ma ndox mun ko ay Fall moori damaa faroon bët rek. sama papa jël fourne bi ndox mi rek sànni ko ko. sànni ko ko. waaw fan la xari woon deret. lii lépp lakk. te boobu mu ngi ëmb ba 10. boobu man nii la. waaw. dama lay wax sëyu démb ak bu tey. wallaay bu ma ko def doo fanaan. waaw. mu daal di sam maam daal di fàq yet di dàq sam papa daal taal boobu 2 jours moo am mu daal taal 2 jours bi dem. fekk la daw dem. ba guddi mu ñëw fekk ñëw bi sama yaay ni leen na ngeen fexe moom boobu ko yaay bi yëpp. ndeysaan. sama maam mi jur sama papa naa ko wallaay doom yaa gën a bëggub sëy. ci sutura. sutura. mu ñëw sama papa yor ci guddi gi ñëw. sama yaay daal di koy sumil chemise bi. mu xool sama biiru yaay bi sama yaay daal di nee na ma topp ci ba ci moom ma teg ko sama xoolal loolu. bu doon ñun tey damay fayu. kon bépp dégg ma ni lakk na ma. moo am dem ci rajo yi dem ci réseaux sociaux yi. bu nekk rek jëkkër def na ko jabar. wallaay te kenn yëgul. waaye tey man mi mu ko defoon macha allah. mu mun ko ndax man tey. àdduna su ma waxee ñëpp dañ may dégg. waaw. moo tax jeeg dafa war a muñ ci biir këram. ndax njabootam. muñ ci biir néegam ndax njabootam. moo am di nga gis jigéen yoo xam ne. jëkkëram da koy fanaanee dëj di ko xas di ko saaga. bu xëyee sangu ba set daal defar ndékki alaaji. yaa ngi dem di fompuy tànkam. pour sax ñu xam ne am na dara lu ko nag. dëgg la. waaye léegi boo fanaanee ak sa jëkkër boo ngeen xawee meroo sax boo yeewoo ñëpp xam ko. sutura amatul. wallaay dëgg la. bëgg yi bari. nit day muñ. dëgg la. mu mel ni rek mooy li nga wax rek tey am na nooy mel ak sa borom kër ba ci kaw lal ba sax da ciy feeñ. ndax tey bu fekkee ne tey sa jëkkër mu ngi lay ut di la ut si am na noo xam ne sax boo ko réactionné si moom am na melokaan boo xam ne boo ko melee rek moom mun na dem sax ba tëleloo ko ndax gis naa ko dem ba da ci faju tële. te fekk si jabaram la. xam nga jigéen. góor jigéen warut a toog ba jëkkëram sàkk ko. jigéen su bëggee jur doom bu baax. du xaar jëkkëram di ko sàkku. dëgg la. dañuy wax ni doom jëlagu lal dafa am. doomu bopp lal am doomu digg lal am. doomu jëlagu lal moom nga sa baay di dabu ba ci jëlëg ba. doomu digg lal mooy ki fekk yaayam ci digg ki mu fekk ci digg lal. doomu bopp lal mooy góor gi daw ba jabaram di ko topp.
jigéen war nga ba sa jëkkër tëddee ci lal bi rek bala ngaa yëgsi ci moom mu xam ni kii soxla naa ko tey dinaa ko am jigéen warta toog ba jëkkëram di ko teglu ko war nga ba sa jëkkër tëddee boo yëgsee rek yow yaa koy teglu ko bàyyi ko sa bopp dëgg la waaye jigéen du tere boppam jëkkëram jigéen du laaj jëkkëram balaa ànd ak moom am na jigéen ñuy chantage seen jëkkër ñoo xam ne dañuy chantage seen boo ma joxul nangam doo yegg góor du takk sab sër tëgg sàng war sol sa baax waaw mu teg la loxo nga ne ko bàyyi ma damaa sonn lu ma la laaj nga bañ wallaay bu la boo ñaanee tey sa jëkkër léegi dañoo xamul li tax sa jëkkër jox la laaj nga sa jëkkër 1 million mu bañ wala nga laaj ko 20 junni mu bañ nga defee ni takk sa sër woor du jàll ci kaw lal bi moo tax mu jox la ko góor danga koy bégal dëgg la ñaan naa la nga bañ dama laa ñaan nga bañ waaw wax nga dëgg ñoo topp si sa jëkkër jël sa la ko teg ci boppam di raay di ko wax lu neex waa sang bi yow tam may ma rek loo ma may muy bañ ngay kaf ak moom di rek moom ànd ak naxante ba mu xam ne kii dama ko war a bégal ndax bëgg na ma bégal na ma dëgg la bu lay may sax di ko tey dëgg la waaye wodd boo ko defee góor gu mel ni yow mu ñëpp waaw te léegi boo woddoo sa jëkkër yaa perte ndax xale yu jigéen ñi noo rafet te jongoma waaw te xale yu jigéen ñi tubaarkàlla masha Allah kon soxla sa jëkkër jot ko moo am de mi ngi doon mooy li ma wax léegi rek loolu dem na bay tële loolu ki nga xam ne mooy góor ndax dama si gis kaa boo xamante ne waa ji dani moom bu nekkee soxnaam du yëg boppam waaye bu génnee dem feneen da yëg boppam ndax ba ñu waxee mu ne loolu moom tëlewul du faju ji tële ndax xam na di tëlewul mais soxnaam ni bu ñëwee si moom ni mu koy def mooy dem ba moom dootul man dara. xam nga tamit góor bopp mooy góor psychologique bu fekkee ne sa jabar dafa am yoo xam ne da koy def ak yow dangay dem ba dootoo ko bëgg say cër day damm ci moom waaw di nga war a ànd ak sa jëkkër sax wax benn baat rek mu wàññi dara mu découragé wax ko dara rek mu wàññi dara jàmm man daal sëy daal man li ma ci xam mooy góorgóorlu rek dëgg la te jigéen buy waaj a tëdd sax dafa war a am nag nu mu mel nag waaw moom ci la bopp waaw wala am noo mel jigéen moom mooy defar boppam waaw may sa jëkkër appétit sax tuuti waaw sa jëkkër ni ko bét buntu bi dugg biir néeg bi rek xelam tëdd rek lay bëgg dëgg la moo dafa am jigéen ñoo sama jëkkër day dox waaw xam nga li jigéen jëkkëram di dox guddi moo ko may dëgg la bu sa jëkkër di ñëw tàkkusaan fekk nga defar sa néeg bu dikkee bu xoolee néeg bu duggee ci biir néeg bi tëdd rek lay bëgg tëdd sangu rek lay bëgg leneen du dem fenn dëgg la waaye am na noo xam ne góor bu ko dikkee nga defee nii moo fay bàyyi dem rek moo am nga sa téléphone taloo dara ak sa téléphone waaw yaa ngay message sante yaa ngay vocalante photo sangoo raxasoo sa salle de bain defaroo sa néeg taloo dara yow ci sa bopp sa xet nekkul sa bopp amul xet gu neex wallaay sa jëkkër day malgré rek lay àndee ak xanaa nga liggéey ko ba du xam fu muy ak teg tànkam waaw mystique bi waaw mystique rek waaw am na ñoo xam jéegu mystique yi waaw jéegu mystique yi nga yaakaar ni yaa ca nekk wallaay dëgg la am na ñoo xam nag ne bu ñu amee fukki junni yu ñu yóbbul sëriñ pour mu téye seen jëkkër ñu dem jëndale ko ay côtelette wallaay jënd ko ci lu mu lekk bégal ko xolam sedd pour man sa jëkkër boo ko bégalee jarta boo defee li la war jarta dem ci sëriñ yee ko daan taasu naan góor aku biiram ak i bokkam jeeg bu ko am bu wutul sëriñ tey di ko weexle waaw la koy doyee xaw ma ko góor am nga ay bokkam am nga biiram dooy wutul sëriñ di ko weex wallaay dëgg la yaay mu mel ni tamit bu ñu xoolee suñu richesse yi nga xam ne am nañ ko muy lu si mel ni karité lu ci mel ni gobe lu si mel ni ceeb muy ay richesse yoo xamante ne mag ñi dañ ko daan utiliser muy ay richesse yu baax yoo xamante ne cosaan la te it dafa lu ay kii yu naturel la mu mel ni jamono ji jigéen ñi dañoo bàyyi loolu yépp di jël ay produits pharmaceutiques ay yooyu noonu. waaw xam nga loolu yow xale nga dama la koy tontu rapidement. ndax yow xale nga. cancer de col de l'utérus ni mel nii. ci sunu mag ña melu noonu. nii mu baree nii. ak cancer de sein. nii mu baree nii barewul woon ci sunu yaay yaa. dëgg la. jigéen
ay comprimé wala ay produits deful ci jigéen dara xanaa indi la jàngoro jigéen dafa war a set di jël sa ceeb xooj ko di ko naan di baxal sa goowee gisoo jigéenu bambara yi koo ci gis yaramam day nes nes dëgg la koo ci gis dafay wér jigéenu bambara boo gis mu am feebar nga naan moom feebar bariwul ci ñoom ndax ñoom ceeb ak góor ak diggi ji nga baxal ko ba mu ñor ñoom dañ koy dékkee di ko toggee soom bi di ko naan di ko ruyee di naan même karité gi sax dañ koy lekk ak karité gi moo tax gis nga seen yaram ni muy liisee koo ci gis yaram moom day liis di nes nesi bambara boo gis mu am tache wala yaramam yàqu mag ba ndaw bu ki ci gën a doon mag sax yaram bi day rafet dëgg la ba pare nag di faj sa biir waaye nga bëgg a jël ay huile ay ampoule di naan ay comprimé di naan ay comprimé jëfandikoo ci sa kanam wallaay yooyu baaxul mooy indi feebar bi rek saf-safal yi mooy indi cancer bi waaw mooy indi cancer bi nag dara indiwu ko dul moom dara indiwu ko rek lu loolu ndax jigéen tey bu demee bay dolli saf-safal moom kon kay safoo doy na waar ku saful kay saf-safal yaakaar naa ko saf de doo saf-safal yaa ngi may wax loolu sax damaa bëgg nga wax nag tey dangaa xaw a kii dama laa bëgg a yëngal tey dangaa xaw a sedd xaw ma li yaram bi neexul la tey dangaa xaw a sedd loolu la mu mel ni tamit bu ñu xoolee jigéen ñi koo wax rek day jooy sama jëkkër day doxaan sama jëkkër day doxaan mu mel ni jigéen ñi léegi xamante ni nu ñu war a yoree seen borom kër yi ba duñu génn di xoolee leneen xam nga nag góor ñi moom danga leen di comprendre ndax ñoom ñooy weex bët dañuy doon giléem di lekk ci gi garab di lekk ca ga ca des yow mi nga xam ne yaa nekk ak ñoom daal yaay def gérer nooy def ba gérer sa jëkkër waaw dëgg la góor ñi moom doxaan moom kenn mënu koo bañ ci góor waaw ndax dañ laa doxaan ba takk la indi la dëgg la il faut que ñu doxaan sa morom ba takk ko indi ko yow kay fexeel ba sa jëkkër bu la ci kenn ëppale dëgg la loolu ngay fexe waaye sama jëkkër ngi doxaan ku téye sa jëkkër du doxaani ku neexal sa jëkkër du doxaani ku jàmmal sa jëkkër du doxaani ku toppatoo sa jëkkër du doxaani ku jàmmalul sa jëkkër toppatoo woo ko taloo mu lekk taloo mu naan yaa ngay répp lu nit am nga am ko taloo sa jëkkër taloo sa sëy taloo sa kër taloo dara di répp wër ba dagg te yow li ngay wut du la jariñ dara yow doo ci takk or doo ci sol mu am valeur amoo ci dara wër ba yàqu sa jëkkër da la fay bàyyi di doxaani ak loo mën a def nag da la fay bàyyi doxaani ndax xool moom kenn moomu ko dëgg la yenn saa nga gis góor nekk ak jigéen ba sax du taaru ba ca war waaye day mel ci moom noo xam ne ku nekk danaan kii lan la ko def da koo liggéey da koo nàngam te fekk xëy na ni mu ko téyee la rek liggéeyu ko na mu ko téyee la rek na mu ko téyee la rek na mu ko téyee la rek parce que góor moom ku yàgg ci loxo rek ni la yoree la dëgg la loolu am na yaa ngi xam naa rek sànq laal nga ci li nga xam ne rek mooy benn baat bu ñu naan xaxar lan mooy xaxar nag ba tey suñu culture la rek suñu cosaan la xaxar ni ko mag ñu jëkk ñi daan defe bokkut ak ni ko xale yi defe di saagaat ak dóori bunt ak yàq ak yooyu waaw daaw ñu ko defe noonu mag ñu jëkk ñi ak ba tey suñu mbokk yi ci suñu dëkk yi ndax man maa ngi doon say dëkk bu ñuy wax Ngiig Faal suñu musaana bu ñuy xaxar ñoom ba léegi bàyyi wuñu xaxaran village yi bàyyi wuñu xaxar de ba léegi ñoom ñu ngi xaxar ndax man diggante Jandeer Ngiig Faal ñoo tooguy jama foofu laa dëkkoon dëgg la ba ci kër mbir bu ñu musaana am jeeg bu sëy si boo sëysee danoonu la xaxar wala doo bokk ci mbootaay gi ci dëkk bi boo rootee ci teen bi kenn du la yeb yan doo bokk ci dara léegi xaxar gi bu ñu xëyee ba toggu ndékki yi ba pare seet bi fanaan si na bu ñu xëyee ba toggu ndékki yi ba pare ci la ñuy daal di làng seet bi génn ak ay mbokkam toog wujj wi génn ak ay mbokkam toog wujj peccorgo yi toog waa jéegi dëkk bi génn ñu daal di tëgg xaxar gi nag dëpp paan yeeg bool yi jël gën gi teg ci digg bi di kàndang di xaxar lu la waaye xamal nag sa famille yaay wax la ko
noonu lañ daan def lu nu xam nag lu mu sax am ca say maam ba ca say mamaat ñu wax la ko muy lu rafet muy lu ñaaw lu mu mënta doon moom kay dunu baa daana xaxar moom loolu la rek ñun mos nañoo yóbbu suñu benn doom mu dem sëyi kër baaba alima maada mbaay ñu dem sëyi ñu dem ca xaxar ga yow daal naka la yëg si jeeg ya dinu xaxar dinu xaxar dinu xaxar dinu xaxar dinu xaxar dinu xaxar ma daal di dugg ci biir géew ba daal ni jeeg ji maa kontaan ci yéen ba jeex tàkk ni seen baay kontaane woon ba jaar ba wax seen yaay rek man tam fay léegi daal leen ni yéen jéeg ji xasaw ngeen alaa gonga alaa cuuraay yéen jéeg ji xasaw ngeen booba xale laa waaw dama sëy xale parce que ci sama 13 ans laa sëy dugg 14 ans bi ñu may mayee xale laa 13 ans 14 ans ba may am 15 ans 16 ans booba xale laa dëgg la ndax am na xaxar gu ñu amoon ma dugg ñu ne xale duñu xaxar yow daal ma taasu ba pare génn ñu ne ñoom tam ñun waruñoo dugg te yow mi ñëw indi seet bi doo dugg de doo dugg fayu de non boo fayoo ñu continuer waat jeeg ba nit saraax nit arrête nit ñenn tekk mu ne gis naa ci gan ñi ku fi ñëw ñu ne lu ko teewoon a ruy soog a ñëw ñu ne Ndey Astafal xaw ma daa xas xaw ma daa yàmpam góor a ko jigul ray nañ la ba nga dee laa ilaaha illallah seet ba toog ñu daal di ko ne moom Maada Mbaay te dañ lay tagg de Maada Mbaay loo ne dunge ñu ne man de xuma lu mu ne dunge ñu ne doon doo laajta ràkkal ñaari xarit keccax am ñambi loo ca doon nga dikk ne dungu yow de xam naa boo lekkoon soos sax gën fi ne dungu du nu bàyyi dara nag du nu bàyyi dara loo yaakaar rek lu manti doon rek danañ ko wax dëgg la mais yooyu nag bi mu nekkee ci sunu jamono mais yooyu dafa neex dafa neex xaxar dafa neex man am naa wujj woo xam ne nii ba mu sëy kii la sol booba waax a xew waaw ñu jëndal ko waax loolu xam naa ne waa ngi buñ ko sitaanee dinañ reebatee ñu jëndal ko waax waaw man ma ñëw fii ñu xottil ma sama yaay soxna mbay ak bàyyi tett ñu daal di may sotal ak waa dëkk ba dañ maa bëggoon daal di may sotal nag ma jënd sama yére ñëw def sama valise denc di soloo ko suñu ko léegi sama wujju ba ñëw sol daal di sol ak solu benn solam rek toog sama benn moroom bu ñuy wax Fatim Fall ni sos ci guddi gi ni ko ay Binta Fay jógal summi ko bul ko col-colog baaxoñ diw sol ba summi ko moo yow Binta jógal summi ko ñu daal di kànd ak gën a ñu daal di ko ni yow Binta Fay soloo mbasin ñee daal di ni yow soloo mbasin solo ba ca bokk ñu ni solul bu baax ñu ni mu yéen mbaa du waax ñee ni wax gu ni jàng ak tëgal gu rëy yow yooyu dafa war a ñëwaat billaay mel asta yooyu dafa war a ñëwaat ndax yooyu dafa neex tey boo fekkee li nga xam ne rek mooy làngub laabaan nga fekkee làngu li nga xam ne rek mooy xaxar dafa neex ñu am ci koo xam ne nii dañ koy xaxar ndeysaan mag ji dafa demoon nag ñu du ko taasul naan ko fu la leertar dabe moo yow Fama Sarr fu la leertar dabe Ndar la leertar dabe Kajoor la leertar dabe Bawol la leertar dabe moo fu la leertar dabe xam nga yooyu waaw dafa war a dellu si waat wallaay dafa war a dellu si waat dafa neex am na ci léeg-léeg nga gis ku sëy si doon mag ñu naan ko màgget gu dang-dangi ay ba xel ma dem mu ni mi ngi sëy ñu ni waaye bàyyil mu dang-dangi bu xel ma delsee dina mus a ñibbi ñee naan yow dangaa xam nga dafa am baat yoo xam ne sax yow doo ko mën a wax déedéet daan wàll waaw da doo mën a naqar ba pare dañoo dégg olof dafa am baat yoo xam ne buñ ko waxee yow miy toog sax doo comprendre li ñuy wax lan la ay dax illa la am na ci koo xam ne nii jëkkër ji daa takk jabar mu dem ka mu àndaloon di bay dem jënd tabax këram mu dem takkib séet ñu dikk fekk nga xam ne moo jël tabax këram ñu naan ko mënoon nga koo jënde jeeg bu bon boo nee ŋàññ mënoon nga koo jënde jeeg bu tilim te xasawul wol mënoon nga koo jënde jeeg bu dul togg te du yàq mënoon nga koo jënde màgget gu ñëw te ni ngal di xar dafa
xaxar dafa neex. dafa neexoon dafa neexoon. ñu naan xanaa séet bi amul maas. waaw màgget ñu ñaaw ñi nga àndal xanaa amul maas. ñii naan sa yaay. mooy caga bu amul paas. ay waay dégg lii oto bu mu jot yéeg mais yooyu la. waa mais nag loolu boo xoolee utewul lool ak li ñuy wax léegi ndax léegi yu wax yu mel loolu rek la ñuy wax ba tey ci xaxar yi. bi ci koñ bi te amul paas. ñii naan sëfoor arrête ji nga jàppoo te doo paas. xanaa bi ñuy tabax oto yi sëfoor yi yaa taxaw. yooyu lañ daan wax. waaw xaxar dañ daan taxaw kenn du dem man sama yaay am na jabaram joo xam ne nii ndeysaan yal na ko yàlla xare àjjana. bi mu koy indi booba nim zaat booba xale laa. nim zaat te ngi fees dell mbedd mi fees dell. ñuy xaar séet bi sama yaay dafa génne séet bi. dem solal ko sabadoor daal di koy solal mbaxana. daal di koy kaala ko. taalal ko benn cigarette mu ŋàbb cigarette bi seex ko dugg ci biir xuus ci biir nit ñi léegi sama yaay jaare ni ci beneen bunt ba ba dugg waaw ba raame ko ba pare ñu ngi xaxar ñii ngi xaxar di xaar di xaar seet bi te seet bi romb na leen yaay raame ko ba pare génn leen waaye yéen du ngeen tëddi ñu ni ko tëddi saytaane bi nga doon tëddi wunu seet bi la ñuy xaar na leen seet bi ma raame ba mu tëddi ci biir néeg bi lekk laa xam xanaa jom bi nag seet bi jaar seet bi jaar ñu naan seet bi moom jaaru fii ñu fi jaaroon sol bolog bi seex cigarette bi mooy seet rey na leen ba ñu dee seet ba romb leen bu yàgg maman doo ñu ñëwal tuuti nag ci li nga xam ne rek mooy woyu laabaan waaw man nag xam nga nag moom laabaan mooy morceau bi ma def xam nga ñu nga mais géwél yi laabaan ñu nga naan ñii di nasalaatu yow nga ni bëlëx seetar na tiñ na koy nasalaatu yaa ngi nii bëlëx ma ni bette bii góor ñi xewal xale bu ci ñàkku raw looy wax sa yaay ci bette bii góor ñi xewal ñu ni xoolal ma ni xale bu xees pecc nag yow mbaa mu ñuul ba leer sangu yaramam selendi ba mu set tocce mi tànkam ba mu leer nga sol sa pantalon billaay sa papa xamut fa nga jëm xam naa sax ndekkoon moo tera la sa yaay it xamul fa nga jëm billaay ndekkoon moo tere la man day asta njaabi bu ma xamoon fa nga jëm billaay man kon ma tere la xale ba day seeti séeréem yegg ni koŋ-koŋ buntu ba waaja ni ubbet ni ko qu'est-ce qu'il y a la belle fille la belle miss ni ko qu'est-ce qu'il y a la belle miss la belle nez ni ko qu'est-ce qu'il y a la belle nez la belle cheveux ni ko qu'est-ce qu'il y a la belle cheveux belle maîtrise mu ne ko rien sama yaay rekk ma yónni woon ma ne naa fi jaar mu yéen ba gis la soog a dem nga ñàkk waru gar ñàkk waajtaay bu junni yee dikkee ni la wiif ngay tàqanteku nga jël sa musóorug ndey kaala ko ci sa bopp muutal ne pujub néeg ngay wër néegoo néeg nga ni fa yunnu taaxoo taax nga ni fa taax ni sab si lip desu fi c'est bon birgaajee sa nabab bi xale bu ci yàq sa tuquse ngalam doo am bii njaaba njale ta sax na billaay góor ñi dofu ñu ñu naa ma ndey astafaal loo gëj a gis ndaw loo gëj a gis raw loo gëj a gis ndaw rek loo gëj a gis xale bu nu maye loo gëj a gis sa yaay woo sa bàjjen loo gëj a gis xanaa woo sa jaam loo gëj a gis sa yaay la nga laabaan loo gëj a gis mu yéen baas ci buntu kër gi loo gëj a gis sa bàjjen di ruy loo gëj a gis sa jaam di séddale loo gëj a gis sa njëkke indi la loo gëj a gis xolal man daal xale bu fees del bu teral ndayam laa gëj a gis macha allah kon nag xam naa rek dañ fay jaaree rek tëj émission bi ndax sama technicien bu may signaler ni rek li ñu amoon ci waxtu amee mënoon nañu continuer ba ngoon rek technicien waa dëgg la as sant yàlla rek julli ci yonent bi di gërëm sama ñaari waajur di ñaan sama yaay yàlla yàggal ko fi loolu faal te wéral ko fi wéral ay cëram di nuyu sama doom yi ngeen fi fekk di leen ñaanal ñoom tam yàlla may leen jàmm di ko ñaanal sama waa koñ bi ma dëkk waa mère Assane sa sët ba sa sët bay way nogay boo ko tuddee xam nee day jàng taasu nee na taasuwul woyu day jàng nee na bàyyi na taasu gi nee na taasuwul day woyu maa ngi dégg barki démb poté naan ku ma mën a indil sëtu mère Ndiaye ba ma teral ko wallaay Cheikh Diallo dara metteetu la mu naan ko doo ma gis ndax man damay jàng nee na moom day jàng nee na man li ma dal lay bañ mu dal ko déedéet ndeysaan waaw ma di leen ñaanal sama njaboot gi yàlla may leen jàmm di nuyu waa àdduna di delluwaat fa ma jóge woon rek laay waxaat waaw di ñaan yàlla feebar bi génn Sénégal di ñaan yàlla suñu président de la république yàlla may ko jàmm oyofal yan bi ci moom di
ñaanal première dame jabaram yàlla may ko jàmm témoignage am bi mu def bërki dem rafet na loolu di dimbalee nag day dimbali waa réew mi nag di dimbali jigéen ñi di dimbali jaboot yi di joxe biir màkk yi jërëjëf nag baax na ci kuy liggéey dëgg la ñu ngi koy nuyu tam bu baax moom tam di ko jaar di ñaan daal summi ko ci mbedd mi di xeexal feebar bee ko gën dëgg la ndax corona dafa am takk leen masque yi laal leen gel yi def leen mesure barrière bi mu jóg sunum réew nu mën a delluwaat ci suñu sago mën a tëgg mën a woy mën a taasu waa noonu bu fi feebar bi jógul fu du jot ñun ñi nga xam ne dencalu nu dara ëllëg koo ci dugg ci kontam dara réew ci dëgg la parce que boo demee léegi nu may la téeméeri junni danga naan bu dimanche bi dikk naa am téeméeri junni wallaay kon naa lekk lii léegi ñun noo ngi toog gis nga ñu fekk nii maag samay doom ak njaboot ki te kër goo dem noonu la nu mel wallaay ñu ngi toog dëgg la ndax koo bëgg a song ni yow la mel kon nanu ñaan yàlla yàlla génne ko fi génne ko àdduna sépp nag ba nu mën a delluwaat ci suñu sago dem ci suñu liggéey dem ci suñuy tukki dëgg la di nuyu sama doom nag moom yi bàllaabo faramaar yi ni Kajoor ak Bawol latti bi déggan mbaay dem sa déggan mbaay kuraak faali déggan moom yi sama doom jaaga la ñuy wooye yaayam seeni jéeni jëleen juuf xejj ba des ca dex gu réy ga ca ndar wali penda mànga mi ci beleel moo di tukulóor ku ren njéeme maa ngi nuyu moomi sekk sama doom ji fonk na ma faale na ma toppatoo na ma seet na ma maa ngi koy ñaanal yal na ko yàlla bàyyi ak bugaan ci barke Seydina Muhammad ayca ginnaaw bi nga xamee ne rek maman tàggoon na dañuy daal di rek tàggu leen rek yéen tamit yéen nga xam ne yéen a ngi doon seetaan boobu ba léegi bàyyi seen itte ak seen lépp rek di ngi suivre ñu ngi leen di jaajëfal bu baax amuñu seen fay di jaajëfal rek maman Asta Fall mère Ndiaye ñu ngi koy jaajëfal bu baax ci li nga xam ne rek mooy disponibilité bi amuñu fayam amuñu seen fay duma tàyyi ci di ko wax ñu ngi leen di gërëm di leen sant bu baax a baax di leen wax rek beneen yoon lay doon ak beneen daanaan di gërëm papa mi nga xam ne moom laa àndaloon ci technique bi maa ngi koy gërëm bu baax di ko sant amuñu seen fay jërë ngeen jëf papa sama jëkkër waaw di nuyu waa Infos Rewmi rek di wax ni daal jeeg bu baax te bëgg a gis lu baax te bëgg a dégg lu baax waaxul ba Infos Rewmi waaw waaw dan lay woone boole ko giiw te yaru ak laaj bu teey lool waaw waaw waaye yéen man du ngeen ma laaj fu ma jëm ci Infos Rewmi rek laa jëm waaw waaw jërëjëf